asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. professeur dañuy ñëwaat nag si njariñu tabanaane muy suite wala bis. voilà looñ ci wala dolli waat ci rubrique bienfait. waxoon nga si vidéo yi jiitu ci semaine bi. waaye am na loo si gën a mën a xóotal. pour ñi nga xamante ni tabanaane intéressé na leen bu baax ñu bëgg si def ay gëstu. wala ñi nga xam ni fi ñu nekk zone yi nekk tabanaane am na fa ñu gën koo mën a xam. pour gën a mën a xam ay njëriñam pour gën koo mën a jëriñoo. kon professeur. bienfait wu tabanaane muy njëriñu tabanaane. waaw Pape boo gisee ñu indiwaat plante de la semaine ñu defoon tabanaane. bi tamit ñu indiwaat bienfait ñu indiwaat même tabanaane bi. dañ ko bëgg a gën a développer rek. parce que dafa am koo xam ne xëy na du ma tudd tur. mais c'est un professeur à l'université. mu ne ma da ci bëgg a def thèse ak yu demee noonu. donc man ko nag baal ma defal la ci ay vidéo moo tax ma boo ko gën a détaillé rek. pour mu am assez de bagage quoi. waaw moo tax ma indi ko. parce que tamit parfois noonu lay demee nga xam ne léegi du jar déplacé wu di ñëw. mais bu seetaanee vidéo yi rek dina ci am lu bari loo xamante ni dina ko mën a jàppale. waxoon na ni ci vidéo yi la passé comme ni nga ko waxee woon rek. surtout fièvre ni la tabanaane baax na ci. digestion bi baax na ci. kii bi tamit mu tuddati anti inflammatoire wax na ne baax na ci. ak métit yu demee noonu. mais dañu bëgg a développer waat ci beneen côté. muy que ni bee passé ñu ngi doon laal ci côté góom ak yu demee noonu. ne wala la boo ko defee ci sa góom baax na ci. mais tamit dañu bëgg indi nii tabanaane yi. même ñi nga xamante ni tey problème mu dermato. muy lépp loo xam ne góom la. waaw wala ci wàllu yaram. maanaam da ciy efficace maanaam xamu nu ma ko mën a expliquer. tey dermato yi. ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu darab. mën nañoo gën a mën a approfondir seen recherche. ci tabanaane pour que lépp loo xamante ni feebaru der la. tabanaane aay na ci foofu laa bëgg indee bienfait bi. donc mooy loo xamante ni li ñuy wax ay mycose ak yu demee noonu. wala ay weew yuy damm. wala ay góom. wala ay acné ay picc. wala ay wala yu demee noonu yooyu. même ay ulcère. wax ma ulcère d'estomac nag wax ma estomac. mais ulcère xam nga ulcère moom mooy góom rek presque en général. góom bu nekk ci biir waaw. léegi nag yooyu tabanaane daf ci baax. ak xasan démangeaison li ñuy wax nit ki di dafa am yaram buy xasan. di xasan mu metti ko. donc tabanaane daf ci baax. léegi nag ñoom ñi nga xamante ni dañ ciy def ay thèse yu demee noonu. donc mënuñu defar ay pommades yoo xamante ni sur la base de. tabanaane la. nga xam ni pour xasan yeeg yu demee noonu. donc foofu moo tax ma gën ko indi xam ne su ma ñëwee ci côté économie tamit. indiwaat naa tabanaane. mooy yeneen vidéo bi ñëwaat ci tabanaane lay nekk. parce que mooy li ma la wax rek comme que nit dafa ci bëgg a def thèse am. ñu bëgg ci jàppale moo tax ñu développé ko noonu. donc bu ko defee loolu da ciy baax. tabanaane tamit mën nañ ko def infusion. wala nga baxal ko. di ko raxasee sa góom. maanaam comme boo demee hôpital dañuy raxasee góom ak yu demee noonu. c'est-à-dire tabanaane mën nga ko jël nga baxal ndox mi ba pare ndox moomu. bu fekkee nit ki dafa am góom mën na koy raxasee góom bi. dina seetal góom bi. de même tabanaane boobu bu fekkee tamit toujours ñu ngi ñëw ci wàllu dermato. mën na jël sunguf bi weer ko ba mu wow. mooy kii bi nu mu tuddati xob yi. waaw mu weer ko ba wow mu def ko sunguf. su amee góom. ba ci ay góomu robaale yooyu di ko ci def. donc loolu mën na ko saafara. donc da ngay gis ni. kon dafa nekk ci beneen côté boo xamante ni. côté dermato. daf ciy efficace. c'est-à-dire loolu lañ bëggoon a démontrer que ni. da ciy am solo. loolu nag tey bu fekkee am na scientifique. yoo xamante dañ ci def ay recherche. loolu mën nañ ci def plusieurs produits. man mi dong mën naa ko. mais duñ def lépp mën nga def sous forme de pommade sous forme de kii nu mu tuddati. poudre. sous forme de diw. di nga ko gën a détaillé ci rubrique économique yi. waaw donc yooyu yëpp mën na nekk ci tabanaane. donc daal dañu bëgg a wax ne. soin sur le plan cosmétique. wala sur le plan médicinal mais ci wàllu der. donc amu ci morom. te dese nañ ko exploité quoi. te defe nañ ko exploité waaw. donc loolu foofu lañ bëggoon a génnee bienfait bi. pour que mu mën a combler ak sur le plan médicinal ba la santé bi. d'accord kon daal tabanaane moom lu aay la ci feebar yi nga xam ne day nekk ci deru yaram. ci deru yaram ok. voilà kon ñuy def recherche mën nañoo gën a approfondir seen recherche ci côté boobu. ak ñi nga xam dañuy defar ay cosmétique. ñu jëm ci ay diw ak yi demee noonu. ak ñi nga xam dañuy dem defar ay produits yoo xam day faj ay ay góom. waaw ñooñu mën nañ ci gën a xóotal waaw tabanaane fort na ci loolu. fort na ci yooyu waaw loolu macha allah loolu yaakaar naa kon professeur leer na. kon xam naa dañuy jox ñuy suivre rendez-vous ci rubrique bii di ñëw nga xam ni ci côté économie bi. économie waaw kay ñuy xool tabanaane nag ndax nit nan la ci mën a créer business waaw kay incha allah jërëjëf merci